chaîne bii di al ibadatu wal xidma ngeen mën cee am ay waxtaani diine al ibadatu wal xidma di jaamu yàlla ak liggéeyal islam. ngi sant borom bu tedd bi subhaanahu wa taala di julli ci yonente Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. buur maanu boobu nga xam ne lépp lu mu dogal sañ na ko, lépp lu mu indi noonu la. mbokk yi daa bokk ci ponki gëm yàlla, ponki gëm liy tax nit ki jàppe ku gëm yàlla diggee ci aw yiw ak i ngëneel mën koo séenu bu ëllëg. bokk na ci nga gëm dogal yi liy xew nga xam ne ci yàlla la bàyyi ko, moo xam lu neex la, moo xam safaan la, moo xam ak njub la, moo xam leneen la. kon balaa jaam am gëm yàlla bu mat sëkk bu koy jariñ ñu ko tuddee ab jaamu yàlla bu nekk ku gëm yàlla da koy leer, am yaqiin, am dogu ci ne lépp lu dal mbindeef ci àdduna si moo xam ak wér la wala wéradi, am la wala ñàkk, texe la wala texee bi, tedd wala torox, yàlla xam na ko ba muy am, yàllaa ko namm te moo ko dogal. sabab sa nag dana bàyyi ko ci jàmm, waaye li xew lépp mbokk yi yàlla suñu borom moo wax ci alxuraan ne musiba mu wàcc ci suuf si wala mu dal ci seen biir yéen nit ñi da ngeen xam ne mi ngi woon ci ab téere njëkk loola di xew. kon lépp yàlla xam na ko, lépp yàlla moo ko dogal ngir bëgg rek lu xew ngeen xam ne ci suñu borom la xewee. du ngeen saalit ngir ay nattu, waaye du ngeen dem ba def lu ngeen war def ngir mbégte mu leen dal. kon jaam bi ci kanam dogalu yàlla muñ moo ko ci war bu dee dogal bu xéewal, bu dee dogal bu nattu, bu dee nattu mu muñ, waaye bu dee xéewal la mu sant te nangoo dékku nattu yi, nangoo toroxlu ci kanam yàlla. loolu mooy wane ne ab jaam dëgg la. te liñ jaam bi nag li gën a màgg ci moom mooy mu matu jaam. li tax nga mat ko nag bokk na ci la koy gën a firndeel nga nangu dogal yàlla yi xam ne ci yàlla bàyyi ko. wax nañ ne bokk na ci li suñu borom wàcce woon ci téere bi Sabuur joxoon ko yoon ci yàlla Daawud alayhi salaam. da ko waxoon ne ko yow Daawud, ndax xam nga bu ñuy dem aljanna ki njëkk gaaw ab jaarwaay ci siraat ki ko gën a gaaw nu mu fay rombe ne ko mooy ñi nga xam ne day lu ma dogal mu neex leen te waxtu wu ne seenu làmmiñ day toog xëpp ci di ma tudd man yàlla. fuñ toll ñu ngi tudd yàlla, waaye lu ma dogal mu neex leen. ñooñu nee na ñooy gën a gaaw bu ñuy tàbbi aljanna ci jaar siraat. kon mbokk yi li dal jàmm ci aw yiw di ko dal ci safaan am nattu yàlla moo ñu ne dem su borom ne naa leen nattu ci aw ay nattu leen ci aw yiw. yàlla dana nattoo ci aw ay tegalaw tiis, waaye dana nattoo ci jox la xéewal ba xam da nga sant wala déet. jullit bi nga xam ne nar naa texe mooy ku xam loolu ba noppi nag bu mbégte ñëwee mu sant bu rafet, waaye bu nattu ñëwee mu muñ bu rafet. lii dal ci àdduna di xew lépp jaam ñi mën a muñ mujj ga rafet lay doon. Mawlana Cheikh Ahmadul Xadim nattuñ ko te yëpp mën a muñ dékku ko xam ne ci yàlla la bàyyi ko te yàlla rek ko mën a teggi mu nangu ak njaam ba suñu borom delloo si ko def ko ndam ba tax waxtu wu ne ngeen gis ñuy fàttali ko ay ndamam yooyu ci dañuy bisee ci tukki ba ngi ci xew yëpp. kon loolu yëpp bind la ñu war a jàng ci xam ne àdduna barabu nattu la. yàlla dafay nattu jàmm mboolem lu wàcc sa kaw ci xéewal wala nattu ab nattu la. yàlla dala ci seet ba xam yow ndax mat nga jàmmale de. bu dee xéewal santal yàlla, te sant gi bokk na ci xéewal gi mu la jox li tax mu jox la ko nga def ko. bu dee nattu nga muñ weesu muñ sax te nangu dogal bi. dañuy nettali na Saïd ibn Waqaas kenn la ci fukk ñi nga xam ne dañ leen a bëggee woon aljanna. dafa silmaxa woon ci ak mu jëm mu ñëw Makka nag nit ñi song ko, kenn ku ne naa ko ñaanal ma, kenn ku ne di ko wax soxlaam ne ko daa bëgg nga ñaanal ma, ndax dañoo xamoon ci moom ne ku yàlla nangu ak ñaanam la. benn xale gis ñi song ko mu ñëw nuyu ko ne ko bàyyi man de damaa gis ñëpp yaa ngi ñaanal nit ñi rek kenn ku ne ñaan soxlaam, teewoon nga ñaan yàlla mu delloo sil la sa gis bi yaa ngi ni mënoo gis, teewoon ñaan yàlla ginnaaw yaa ngi ñaanal nit ñi. nee na Saïd daa mooñ ne ko sama doom, dogalub yàlla bi mu dogal moo ma gënal sama gis bi. li yàlla dogal ci man moo ma dàqal ma mën a gis. foofu la ab jullit di nekk dëgg-dëgg dem ba nattu yi soppale ku nekk ngërëm, ndax borom bi soxorul. saa bu tegee jàmm nattu rek xéewale ci ginnaaw nattu ba su ko muñee muñ ko rafet. noonu la gaa yi baax yi meloon mbokk yi. kenn du yem ci rek muñ nattu bi, waaye dañ cee boole gërëm dogalub yàlla, ndax xam ne yàlla latif la xabiir la. te su gëm gi dëgëree rek
xam ne la ci juddoo aw yiw la ndax sax na ne alayhi salaam moo wax ne maa ngi yéem mbirum ab jullit mbiram mépp aw yiw la te loolu nee na jullit rek moo ko am bu ko mbégte dikkalee mu sant yàlla mu nekk aw yiw bu ko ab lor dalee mu muñ mu nekk aw yiw dañuy wax ne jaam bi mbooleem natt yu koy dal du génn ñaar yi bu dee jullit nga bàkkaar yoo def suñu borom bëgg a jaar ci natt yi faral la bàkkaar yi wala daraja ji yàlla bëgg jox te jëfoo lu la ko may mu teg lay nattu ngir jox la daraja kon nattu yiw aw yiw lay jural jullit bi bu ko xamee waaye li tax nag ñu jural la ko mooy nga muñ ko kon nañu fonk muñ mbokk yi xew ci suñu biir ci ay wér ak wéradi ñàkk ak tumuraanke yépp nañu xam ne suñu boobu la bàyyi ko jaam ñi nag danañ sabablu waaye yàlla rek mooy dogal bokk na ci rafetu muñ nag lépp lu dal sa bopp nga delloo ko yàlla li jaam ñi wax saa bu ñu faatoo inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ci lépp lañ ko war a wax tiis wàcc wu ne jaam ñi nañ nangu loolu ci yàlla lañ bàyyi ko ci la ñuy dellu lépp lu dal ci ñun ci moom la jógee buñ ko muñee muñ gu rafet lam laaj ci muñ ak sant ñu def ko su boobaa suñu borom xéewal rek la ci teg yàlla na yàlla boole ci muñkat yi te nongul ñu lépp lu ñu teg mu nekk ab nattu yiwu ci juddoo mu nongul ñu ko yàlla na yàlla boole dimbali alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalaamu ala rasulil amin mawlana muhammadin wa alihi ajmain wa baadu fa innama yanzilu ala al abdi min xayrin aw shar innama huwa ibtilaun wa imtihanun min allahi taala wa huwa alqail wa nabluwakum bilsharri walxayri fitna wa ilayna turjaun wa nabluwakum bilsharri walxayri fitna wa ilayna turjaun فالمؤمن السعيد من عرف ذلك وسكن إليه وقابل السراء بالشكر الجزيل والضراء بالصبر الجميل كما روي عن سعيد بن وقاص أحد العشرة المبشرين بالجنة رضي الله عنهم حين قدم مكة وقد كف بصره فأقبل عليه الناس يطلبون منه الدعاء وكان مجاب الدعوة فتقدم إليه شاب وقال يا عم أنت تدعو للناس فلو دعوت لنفسك فرد عليك بصرك فتبسم وقال قضاء الله سبحانه عندي أحسن من بصري هكذا كان القوم أيها الإخوة لا يكتفي أحدهم بالصبر عند المصيبة بل يضم إليه الرضا بما فعل اللطيف الخبير إيمانا منه بقوله صلى الله عليه وآله وسلم عجبا لأمر المؤمن إن أمره كله خير وليس ذلك لأحد إلا للمؤمن إن أصابته سراء شكر فكان خيرا له وإن أصابته ضراء صبر فكان خيرا له اللهم اجعلنا ممن يصبرون على بلائك ويرضون بقضائك ويؤمنون بك ولا يكفرونك اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين والطف بنا وقونا وكلنا وهب لنا حسن الختام ربنا وصليا على النبي وسلم واقض به حاجة كل مسلمين أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولجميع المؤمنين فاستغفروه من كل ذنب وتوبوا إليه إنه هو الغفور الرحيم